asalaamualeykum mbokki teewlu seen xibaar yi Sabal Tomb Net ak Sabal TV noo ngi ci gaawu yemook fukk ak juróom-ñetti fani baraxlu atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo itam ak fukk ak benn fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett noo ngi ci juróom fukk ak juróom-ñeenti fani noor xibaar yi ci wolof Sabal xëy bind li gën a fës ci xëtamu njëkk xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fees ci xibaar yi li bokk na ci mu soxal kuréelu xeexal liggéeykat yi paj mi di syndicat unique SUTSAS gu Mballo Dia Thiam fekk na kuréel gu mag gi Sidiya Ndiaye jiite ñaari kuréel yi nag déggoon nañu ci boole seen doole ngir ànd xeexal fajkat yi ci Sénégal ginnaaw bi ko kuréelu Mballo Dia Thiam sàkkoo ci ñaar fukk ak ñetti fani février ñu nangul leen ko ci ñaar fukk ak juróom-ñetti fani février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett te nañu ko waxee woon kilifay languk politique Cheikh Hadjibou Soumaré yi janoo nañu ak saabalkat yi démb ci àjjuma ci Fallou Blaise Diouf ak i farandoom nee nañu dañoo war a ubbi ak lu ñu tu ci mbirum Cheikh Hadjibou Soumaré mi nee nañu itam nguur gi daa war a bàyyi di làqatu ci ginnaaw yoon ngir fayantoo lu ñu war a feeñal ci tomb juróom-ñeenti fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett jëwriñu biir réew mi dina saytu fi ak weer lim toog ñiy bokk ci ñiy fàll mbexe moomee nag dina tàmbali alxames juróom-benni fani avril ba gaawu juróom-benni fani mai atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fépp ci biir réew mi ak ci biti réew ngir saa Sénégal yi fa nekk mën a fal loolee nag di àpp bu gàtt bu nu sukkandikoo ci Njaga Silla di ko xel a màcc ci mbirum fal bokki yi ak yeneen i ponk ñoo nekk taxañu xibaar yi bu ngeen taaxeeloo nu dikk ci yaatal gi Xaadim Bamba Daaru moo féete ci xarala gi feggoog soxna Nogay Jeng ci lotaabe gi jërë ngeen jëf bokki dal leen ak jàmm ci seen xibaar yi Sabal Tomb Net ak Sabal TV yéenekaay yi leen di xibaar ci làkk wolof ngeen mën noo teewlu itam fële ca rajo Jàmmo FM ca Notagu Jama ci téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ca Daaru Muxti FM ci téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ca Muxalim Info Sa Touba TV Kër Ayib TV xibaar yi nag dañu koy doore niki nanu leen ko junjee woon rek te la gën a fees mu ñeel mànguk syndicat ki di Mballo Dia Thiam moom nag fekk na naataangoom bii di Sidiya Ndiaye nu teewlu ci Serigne Bara Gueye kuréelu xeexal liggéeykat yi paj mi di syndicat unique SUTSAS gu Mballo Dia Thiam fekk na kuréel gu mag gi di Sidiya Ndiaye jiite yaari kuréel yi déggoo nañu ci boole seen doole ngir ànd xeexal fajkat yi ci Sénégal ginnaaw bi ko kuréelu gu Mballo Dia Thiam sàkkoo ci ñaar fukk ak ñetti fani février ñu nangul leen ko ci ñaar fukk ak juróom-ñetti fani février atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett lii seen mébét nag di taxawal genn kuréel ngir xeexal fajkat yi ci seen àq yaatal doole kuréel gi am nañu kóolte ci ne lii jéego bu am solo la ci sunuy xeex nun dañuy xeexal liggéeykat yi paj mi di leen taxawu fu nekk ci seen dundu loolu di kàdduy Sidiya Ndiaye di fisal gëm-gëmam ci ne suñu àndee dina attan du nekk ci yoon wi Mballo Dia Thiam moom itam xar na tànki tubayam ngir sottal seen naal yi Haji Bara Gueye jaajëfal naa la lu soxal nag biri Cheikh Hadjibou Soumaré bee sukkandikoo ci ñi mu bokk ak làng ak lu ñu tu lees ci war a ubbi nu teewlu ci Serigne Mor Mbaye jan nañu ko waxe woon kilifay làngu politique Cheikh Hadjibou Soumaré yi janoon nañu ko saabalkat yi démb ci àjjuma ji Fallou Blaise Diouf ak i farandoom nee nañu dañoo waroon a ubbi ak lu ñu tu ci mbirum Cheikh Hadjibou Soumaré mi nee nañu itam nguur gi daa war a bàyyi di làqatu ci ginnaaw yoon ngir fayantoo ku nekk ci ñun mënoon naa laaj bi Cheikh Hadjibou Soumaré laaj li ma yaakaar nag mooy bu ñu nekkoon ci dëkk bu aw yoon dees na ubbi ak lu ñutu ci mbir mi ngir ak leeral ab laaj rek la teg ñu wolu ko ci janoo bi mu doon amal ak takk der yi tontu na laaj yépp ak dal bee sukkandikoo ci kàdduy Fallou Blaise Diouf gis nañu fi mbirum Khalifa Sall ak Karim Wade daa war a doy nag nguur gi daa war a bàyyi dakkal daal li mu nekkee te mooy di làqatu ci ginnaaw yoon ngir fayantoo lii la sëñ bi Diouf xam ne ci seen jano bekk saabalkat yi
àndandoy Cheikh Abibou Soumaré yi fa suñu yéenee deltu ginnaaw lu toll ni tarfatal ay ni fesal nañu ko seenu ko njàppale kenn duñu taxa deltu ginnaaw ay saa Sénégal lañu di liggéey ba dee duñu nangu nag ñuy jël suñu alal di ko dugal feneen ñun ñëpp ngi ci sa ginnaaw yow Cheikh Abibou Soumaré li ñuy wax nag naan Cheikh Abibou Soumaré daa jéggalu ci kanamu lu ñutukat yi Fallou Blaise Diouf weddi na ko ba mu set wecc du kàddu yu wér baaluwul kenn Cheikh Abibou Soumaré soppiwul ay kàddoom nag moom nit ku am gis-gis la te it xam na bu baax ni am réew di doxe ay laaj rekk la teg ngir nguur gi ëddi ay tontu leeral askan wi kenn waru koo def nii moo ngi dëgër ci ay kàddoom ba léegi Cheikh Abibou Soumaré gàll nañu ci ndoddam nag contrôle judiciaire ki ko teg nag mooy attekatub ñetteelu néeg bu këruk attekaay bu Ndakaaru la wax bi fesal ak bokkam ci tànn ko njiitum réew mi ci atum 2024 ñoo ngi koy toppe fesal xibaar yu wérul seen mbokk Mor Mbaye saabal tomb net. waaw kii Dambamba Dieng biri Cheikh Abibou Soumaré yooyu nag la ñuy wéyal ba tey ndax xibaar bi mi ngi ñuy xamal ne bàyyi nañu ko teg ko itam saytug yoon nu teewlu ci Serigne Saliou Ndiaye. ci àjjuma ji lañu yóbbu ca toppekat bi Cheikh Abibou Soumaré jóge na ci ëttu àttekaay ba jëm këram. ki fi nekkoon jëwriñ ji njëkk ci nguurug Wàdd àttekat bu ñetteelu néeg bu ëttu àttekaay bu Ndakaaru teg na ko ci saytug yoon di ko wax la waa xam ci tànnug njiitu réew mi atum 2024 dañ koy toppee wax xibaar bu wóorul loolu nag mu ngi am ginnaaw bataaxal bu mu bindoon Macky Sall te ci biir Serigne Soumaré defoon ci ay laaj ñu jàpp ne teg nit ci saytu yoon ab bàyyib ndéggandiku lay yu ànd ak ay yëf la jël sa jàll waax terale nga wax ci caabal gi ak ci njéeméer gi ci way ndara yi balaa nga torlu ab ngara fukki fan ak juróom yu nekk ngir nga wane ne yaa ngi Sénégal ci pàttali Cheikh Abibou Soumaré dañu ko defoon téyeb xool ci alxames ji ci ndigalul toppekat bi ginnaaw ba ñu ko digloo ca Suruset ci teewaayu layookatam yi di Maam Adama Gueye ak Mansour Kane ci janoom ak lu ñutukat yi Cheikh Abibou Soumaré dafa dëggal la mu waxoon te ne mi ngi xaar ay tontu ci laajam yi dama teg sama laaj rek ba léegi di xaar ku ma tontu mu nekkoon seen naataango Baye Saliou Ndiaye ngir saabal. jërëjëf Ndiaye Diatta bu nu sukkandikoon nag ci kii di Ndiaga Sylla moom nag nee na wenn weer ngir xoolaat limtu ke ñiy fal di rupp bindu bi gàtt na lool nu teewlu ci soxna Fatou Gueye Fall. lu ñu war a feeñal topp juróom-ñeenti fanu mars atum 2023 juróom-ñeenti fan ci weeru mars atum 2023 jëwriñu biir réew mi dina saytu fii ak weer limtu ko ñiy bokk ci ñiy fal mbeqi moomee dina tàmbale alxames juróom-benni fani avril ba gaawu juróom-benni fani mai atum 2023 fépp ci biir réew mekk bitim réew ngir saa Sénégal yi fa nekk mën a fal loolu di àpp bu gàtt loolu bu nu sukkandikoo ci Ndiaga Sylla di ko xelam màcc ci mbirum fal diir bi ngir bindu gàtt na lool ci par yu am bii dayoo àppum ñetti fan bi ñu wax ngir mbind mi jaare ko cib dogal teguwul fenn ndéem yoon dina jël fukki fan ak juróom ginnaaw fesalu ko limtu yi njëkk a génn di kàddoom njiitu kër gi saytu lu jëm ci wett yi di fàttali ne bu nu sukkandikoo ci tëralin fukk ak ñaar xos li ko dalee ci wenn fanu suwee atum 2023 ba alxames fukk ak juróomi fani suwee atum 2023 bépp falkat bu ñu tëpp wala ñu jum ci mbiru bindoom te mu yore kayit gi firnde ne bindu na am na ñetti fan ngir dem ca ëttu àttewaay ba wala jaare ko ci Sénat bu dee bitim réew mu dem ca Malaamisoo ga ngir ñu defaral ko njuumte yi di lu eMédia xamle bu loolu weesoo njiitu dialogue citoyen di fësal ne bindu ku ñi door a bokk ci fal yi beneen mbir la ci biir saytuk limtuk falkat yi muy tegtale ne ma réew yoo dinañu am fukki at ak juróom-ñett ci li lupp 25 ci weeru février atum 2024 te amuñu kayitu jëm yu yees yi te muy luy jiitu am kayitu falkat wax jooju waxoon nañu ko ci wetu jàmbur yi jàll njiitu select di gaaral ci ñu bàyyi xel ci falkat yu bees yooyee te bañ a fàtte ne ñiy yëngu ci wàllu politique sax noppeeguñu ngir mën a jànkonteek biri wett yi ci xalaatu Ndiaga Sylla wanjare woowee dinañu ko jàppandal laata bàyyee lay weeru août bii di ñëw
Fatou Gueye Fall ngir saabal. soxna Fatou Gueye Fall jigéen ju man góor bokki kooku moo di lingeeru mbootaay gi soxna si noo ngi bég lool ci yow te di la ndokkale bu baax a baax ginnaaw ndam lu kawe li nga xam ne am nga ko ci jongante yi nga xam ne lootaabe woon nañu ko nga seqoon ko ke say bokki soxna yi di ndokkeel itam soxna yooyee nga xam ne ay jàmbaar lañu lool te naan ndam li nag ndamal waa saabal la kon nag ndokkalee nun waa saabal ginnaaw loolu nag dañuy dikk ci liy jeexal xaaj bu njëkkub xibaar yi mu ñeel Pape Ndiaye mi ñu jàllale fële ca Ndungu Siin ndax nag ñàkkee teggin àttekat yi nu teewlu ci Abdoul Ahad Mbaye jàppoon nañ ko ajuma bale weesu Pape Ndiaye njañ sekkatu Walf jàllale nañu ko ca Ndungu Siin bu si bu xootaan bu ñu sikkandikoo ci kërub caabal gi di l'enquête njañ sekkatu wopp wii di balance ci néegum ñaare ba lañ ko doon atte ci ak pàttali Pape Ndiaye ñoo ngi koy toppe ci fésal xibaar bu wérul ñàkkee kersa ay attekat xam mbokk fippu teg waat yu juunu ci kaw ñooñ yoon yëkkati kàddu yu jaarul yoon jëmee ko ci biir yu yoon teg dundu nit ñi ci xottu gerte maanaam ëffal ay nit ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir saabal. ma jaajëfal ko bu baax moom sama xaralakat bi Xaadim Bamba Daaru ñaareelu xaaju xibaar yi nag tey benn ponk rek la mu di xibaar yi tàggat yaram yi sama nijaay Maxtaar Ndaw laa ci àndal nuyu naa la bu baax kon nag nu teewlu la rek nga dikkal nu ci. Saabal.com xibaar yi tàggat yaram yi. asalaamaaleykum soxna Khadija Ndiaye sama jarbaat maa ngi lay fay nuyoo di nuyu ñuy topp ci Saabal.net kon nu jukkil leen li gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram yi tey jii la Sénégal di janoo ak Gambie ngir njeextalu jongante yooyu nag moo ñeel ñi yësle ñaar fukki at di Coupe Afrique ba kon nag ab saa Égypte moo ko war a atte mooy jongurukat bi ñaan yàlla defal leen ca ndam. Nigeria duma na ci wàllu woowu ñeeloon lu soxal ñetteelu toogu bi digganteem ak Égypte digganteem ak Tunisie bokk duma na ko ñeenti poñ ci dara. Kaba Diawara di tàggatkatu gaynde yu ndaw yi fësal na lim ka gi war a wure jongante yi ci weeru mars bi ak Éthiopie ngir waajtaayu CAN bu atum 2023. Karim Benzema nag boo moyul dina wuute ak waa Real Madrid ay jongante yu xaw a takku bokk na ci seen diggante ak Espagnol bu Barcelone waaye itam seen diggante ak Liverpool ñeel Ligue des Champions bi ak li nga xamante ni itam moom mooy classico bi ñëw seen diggante ak Barcelone. Chelsea dina jéem a gaaral Kylian Mbappé ak njëg gu takku ngir Mbappé fekk ci barub Chelsea gi. réew yi samp seen la wax ngir jongante àddina sépp ñii la Espagne, Portugal, Ukraine, Arabie Saoudite, Grèce, Égypte, Argentine, Uruguay, Paraguay ak Chili ñoom ñëpp nag samp nañ seen la wax waaye tànn gi ñoo ngi ko jàpp fii ak at. Barça ak ñaari njiitam yi di Sandro Rosell ak Josep Maria Bartomeu tuumal nañ leen gerub àttekat xotti kóllute ak luubal ci njënd ak njaay. nee ñu Bargui joxe na ci xaalis lu toll ci benn xos ñeenti tamdareeti euro diggante atum 2020 ak fukk ak juróom-benn ak atum 2023 yenn ci kër yi jox na itam Negreira mi am juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaari tamdareeti euro diggante atum 2001 jàpp atum 2023 di jamono ji mu jóge ci kuréelu àttekat yi loolu BBC Sport moo ko xamle. Erik ten Hag di tàggatkatu Manchester United moom lañu jox raayawu tàggatkat bi gën a xarañ ci weer wi. coupeekatam bi di Rashford itam moom lañu tabb coupeekat bi gën a xarañ ci weer wi muy ñaareelu yoon bu Manchester booleendoo yaari raay yooyu ginnaaw bi mu ko amee woon ci jamonoy Alex Ferguson ak Cristiano Ronaldo. kon looloo fi fësoon ci xibaari tàggat yaram yi soxna Khadija di leen ñaanal jàmm di wax beneen yoon ci yeneen jotaay xibaar bu soobee yàlla jërëjëf. Serigne Makhtar Ndaw sama nijaay cant ak ngërëm ñeel na la ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu ay ca bokk yi loolu moo burale xibaar yi jaajëfal naa ñëpp ñi ci jàpp ba mu yemb
dalee ko ca gëstukat ya bindkat ya dawalkat ya ci lotaabe gi Nogay Dieng moo ci fegoo woon nag Xaaji Bare Gueye ci xarala gi Xaadim Bamba Daaru maa ngi jaajëfal itam ñëpp ñu jàpp ci jàttalu xibaar yi di leen fàttali itam ne man ngeen noo wéy di topp ci lënd gi ci Saabal TV jërë ngeen jëf nanu yendoog jàmm nag des koy suuxat